mooy le premier ministre dafa teel a pare déclaration de politique générale ñun ñu ne dañoo ñëw pour rupture xam nga am na ñoo xam ne ñoom état respecté na affaire yi yu bëri respecté wuñu ko te loolu bu déclaration générale politique générale jotee di ngeen am lu bëree bëri ñu leen neex la doon defal c'était ndumbelaan total je dis bien ci fànn yu bëri nag yoo xam ne respecté wuñu procédure boo fi toogoon di ko lim nii mais paaka du jiitu kenn du jiitu paaka ci mbaram comme ni ñu koy waxee premier ministre dina am primeur wax li mu war a wax yépp bokk na ci loolu falsifier règlement intérieur mais sëñ bi yow loolu yow yaa waroon sax yéen a waroon njëkk a taxaw kaas ne nañ ko rétablir parce que nag on doit avoir un état sérieux waaw député alerté président Sonko bind leen parce que ñoom fast track seen mbir la bu ñu bëggoon a rétablir yëf yi mën nañ ko def en 48 heures mën nañ ko def en 4 jours. mais day mën nañ ko def en une semaine kenn menacé wu leen. déggoo non da ngay bàyyi ma expliquer rek. day fekk kenn menacé wu leen. ah ñun dañ leen a xam nag xam ni ñu fonctionner. ah très bien bu baax a donc c'est baax bien. voilà. moo tax bi mu ñëwee mu ne leen. mais même bu ngeen leen xamee ngeen respecté institution bi. en respecté institution weesuwul ñu ne leen seen institution bii kat respecté wu leen seen bopp ndax li ngeen doxalee jaarul yoon. d'accord waaye nag du tere ma respecté la constitution. waaw déglu rek sëñ bi dinaa ñëw def sama déclaration de politique générale. sëñ bi te ngaa déglu rek. oui dama ne. assemblée nationale nu ñu koy waxee ci wolof. pencum ndawi askan wi ay ndawi askan wi lañ. waa léegi askan wi nag ay ndawi askan wi la. yaa ngi bëgg wax li président bi waxoon te mu ëpp de. man boo ma dégloo rek non yaa ngi bëgg wax li président waxoon na te mu ëpp de dama koy wax mu leer. yaa ngi bëgg wax li président bi waxoon te mu ëpp de. dama ne pencum ndawi askan wi la. ñu ne leen sëñ bi kat ay na yéwén seen lii jaarul yoon da ngeen a salfaañe yoon te fii la ñuy tëggee yoon balaa ngeen di digle càngaay da ngeen di sangu ba set kon nag ay na yéwén defaraat leen seen règlement intérieur bi defaraat leen poñ yi nga xam ne ñoo tënk doxalinu assemblée nationale ngeen dugalaat ci premier ministre ak ay prérogatives ak ni mu war a doxeek yépp ndax ci seen règlement intérieur premier ministre amu ci donte ñoom après nommé waat nañ premier ministre mu dox ci règlement intérieur bu baaxul mais ñoom tàmm nañ loolu ñun nag sañuñu ko defar leen ko ñii ngawti mu ne leen mais man pare na jox naa leen fii ba le 15 juillet ngeen rétablir ko su ngeen ko deful man dinaa taxaw def sama xam nga déclaration bi bu ñu koy def pour wan askan wi fan lañ bëgg a jëm la mais bu mu leen waxee loolu. tax na noonu nga ko déggee kon déclaration politique générale bi loolu rek nga si jàpp. jàpp loolu yaakaar nañu buñ ko doon def déjà buñ ko doon def nii dina am député yu ñëw benn dina ay universitaires ñoo xam ne sax xëy na sax. crème bu ëpp loolu. non Alaaji Malick man da nga fi wax lu bëri loo xam daf ma convaincre ma kontaan ci. mais li nga bëgg a daaneel moo la war a gën a convaincre déedéet dama la bëgg a wax franchement da nga wax yu bëri yoo xam ne non Alaaji lii bul daanu fii quoi s'il te plaît non bul daanu fii. dama la bëgg a wax bul daanu fii bul fi daanu. waay sëñ bi non xoolal bu fi daanu. bul daanu fii nga bëgg a daanu. mënoo maa tere yeggali li may wax de dama la bëgg a wax ne mën ngaa nangu ne ak man suñu ko doon def feneen en plus des députés yi nga xam ne moom la ñu am assemblée ci légitimité baax li ma la wax ci légalité ci légitimité. est-ce que quelque chose ci légalité ci légitimité. non déglu baax li ma la expliquer la première chose mooy nee naa la il a posé une condition. mais pourquoi poser une condition. waaw mais. pourquoi poser une condition parce que il ne fera pas une déclaration de politique générale avec un règlement intérieur falsifié qui n'est pas correct. waaw d'accord léegi xanaa loolu leer na mais Alaaji naka ngay def. article 55 bi ci constitution bi wax ni premier ministre bu ñu ko nommé dafa war a def déclaration politique générale am. waaw kay fan la koy defee. assemblée nationale la koy defee lan moo ci yoonu règlement intérieur assemblée nationale ne man kat aw ma premier ministre. lan moo ci règlement intérieur am. waaw non assemblée nationale moo ne xaw ma premier ministre ah sëñ bi nag demal xoolaat règlement intérieur assemblée nationale ban doole la am ci doxalinu assemblée bi assemblée nationale man xaw ma premier ministre waa nag daagu fañ la comme ni ñu koy waxee. d'accord mais léegi mais loolu su fekkente ni am na est-ce que gënul woon a jaadu mu génn ne man kat
maa ngi ci lii wala maa ngi ci lële dinaa def lii wala naa def lële jox nga date bind nga nit ñi déglu nañu la le 15 jot na kenn déggu la kenn gisul sa takkandaar. ok déglu rek sëñ bi laataa loolu nag dafa am lu xew te ñu war a génn nañ te def nañ seen communication wax nañ ñi ngi defaraat yëf yi. ñu koy jooyanti. ok bu ñu ko jooyantee ba pare nag mu ñëw jàkkaarloo ak ñoom. ok alors monsieur